Baye Mor. waaw comme ni ko sëñ Moussa Diop waxee rek. waaw tey moom kàddu yu gàtt. waaw li ñuy laaj mooy bërki démb ci àllarba ji ñaar fan ak benn ci weeru safar. waaw siyaar boobu ñuy def ci sëñ Moussa Mbacké Nawel. waaw ñu doore woon ko ci sëñ Moustapha. waaw ñu jox ko jébal ko ñetti at. waaw mu fekki waajuram sëriñ Bassirou. sëñ Moussa nag wuutu ko. keroog bi ñuy siyaaree àllarba bi ñu màggalee ba ca ñetteelu fan ba. waaw Baye Bassirou Gueye sunu jëwriñ sunu baay dafa ubbi soññaat donge yi ci ñu delluwaat njaboot gi ci sëriñ bi ñu tarbiya. waaw sëñ Moussa nag ba mu jëlee kàddu yi di ñu tontu. waaw dafa wax ju rëy waaw ñaax ñu ci waaye jël am misaal. waaw am mag mu tudd mu fekkoon sëñ Moustapha ca Ndakaaru. daa am ci taalibe yi. daa am ci taalibe yi. ku andi woon doomam sëñ Moustapha ca Ndakaaru. ku andi woon doomam Serigne Moustapha ca Ndakaaru. di ko jàmbat aw melokaanam. di ko jàmbat aw melakaanam. sëñ bi ne ko loo ma waxoon. sëñ bi ne ko loo ma waxoon. mu sëgg. mu sëgg. fekk da ko waxoon ne ko. fekk da ko waxoon ne ko. dama la ko doon defaral. dama ko la ko doon defaral. ba mu mokkal alxuraan. ba mu mokkal alxuraan. ma soog koo andi. ma soog koo andi. sëñ bi ne ko boo defoon ne Mor Seck. sëñ bi ne ko boo defoon ne Mor Seck. kon lii du la dal. kon lii du la dal. waaye mooy waxe Bassirou Gueye jooju rek. kon loolu mooy waxi Bassirou Gueye jooji rek. loola nag lañ ca dégg ñun mooy. yow da ngaa jur njaboot gi nga am yëpp ci seenu parental nga jël jox Cheikh Moussa sëñ Bassirou. li ko waral ba nga am way wu rëy woowu. sarax ñu ci tuuti sarax ko donga yi ak ñaaxaat ñu lan mooy acteur bi ba tax li nga jur lépp nga jox ko sëñ Moustapha. waaw asalaamaaleykum sëñ Moussa Diop ak sëñ Modou Guèye yéen ña ànd rajo bii nga xam ne mooy sa rajo Diank TV maa ngi ñaan ya mu barkeel ci barke sëñ Bassirou li nga laaj mën naa laaj da nga fay indoon café bu yàgg kaw gi tàngee yóbbu ci bari bu sëñ Bassirou ñoo nga ne ma sànni ñuy kàddu man la sëñ moo ko sëñ Moussa bàyyi jàmbur doo si wax ci doom ne fi sëñ Moussa ne fi fàtte nga ko déedéet mukk. nga ne ah ma ne waaw fu doo si wax de ma fekk sëñ Moussa këram gii ci forage ànd ak fekk ba sëñ Moussa doom mi to am sëñ Moussa ak seen si atufal ak ñeneen waa bëriwul daal ma ne ko yow kat donc yéen wax ne dañoo bëgg may waxtaan ci ñoom may leen bàyyi jàmbur doo si waxtaan ci sëñ Moussa ku sëñ Moussa amel bor moo koy fay moo jox ndigal mu ne ma loolu la laaj wax leen ko ndax di tax donc kër bi ñu sawar di tax ñu sawar kon xam naa am léegi sañ naa ko li ngeen ma laajte yi sañ naa ko xam naa li may wax te doo tax lu dëgg mukk ca kër bi sëñ Ba Seck soo mag ji nga xam ne moom kër gii moo ko moomoon sëñ Bassirou moo ko jiitoo ñeenti at guddi gi ñu wax mu ne ma loo am jox ko sëñ Moustapha boo ko boolee dara. moom sëñ Bassirou Seck. waaw mu ne ma ku ci loo am jox ko sëñ Moustapha boo ko boolee dara mel na Njóoba Seck li fi sëñ Bassirou bay. mel na Njóoba. Seck ñaari mbay roon. waaw. yàlla yàlla dolli leeram. sëñ Bass na ma loo am sëñ bi jox ko sëñ Moustapha bul tey dara may. ba Seck moom laa jëkk a joxe ci doom bu góor. ba Seck. ba Seck. gannaaw suñu Bassirou. doom joxe tur duma joxe dara doo dem rek doo am na doom mooy nangam ma ne ko bisimilah. am na sama soxna yoo xam ne dafa am gone Mbakke doom bu jigéen mu ñu fekk fii ci biir dama soxna si am na gone mu ne ko jigéen la mu ne waaw fekk si mu tàngi toog soxna Xadi Mbakke moom seen Bassirou ak soxna su Faal mi ngi toog. si mu tànn ko Xadi Mbakke tur woowu de may naa la ko ci saasi. ci saasi. waaw keroog bi ñu ngénte man ko tur woowu si ma tànn toon mooy wéy jeex na may def lu ma am joxe boobu waa réew mi di ma xas ma xam ne li ma sëñ Ba Seck wax mi sama kilifa jox ma sëñ bi moo joxoon sëñ bi 1949 kooku waxam lay wéy ba fi yoo toog guddi bi ñuy dem ñu toog mu ne ma bul boole si Moussa ak dara. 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 lu am jox ma di ko jox ñëw daa dof
sëñ Moussa daa xat waaye am na tëwit ko xam ne ñett daa yóbbu ak am xar dama yóbbu am na damay dagg tëwit boole tëwit bi ak xar lu mel ne yóbbaale bu dee kenn ma yóbbu bu dee ñaar am na ñett la sëñ Moussa gàddu ñaar ko am kan sëñ mi gàddu nangam sëñ Moussa daa xat moo tax ni ko moo àgg ca moo di ko def ñi ne ma xase na ma ba xam ko yónni mel ne yàlla du jeex ñu ne koy yónni. waaw waaw ndax yow daal loo am joxe. waaw loolu yónni koy yónni. waaw waaw. te xamul ne sëñ Tuubaa koo lebal ker gudd la defee fottal mi ker la ilaha illallah. seen tey bi gii waaw. nit ñi dañ ko saboté te wax baax na ku tër bi doo ko ci mukk tër yaa ma dégg ma bu baax a baax. moo waral li ngeen ma laa yàgg sëñ Moussa Diop waaw. wax ji ma kon ma sama xol sedd ñëpp koy dégg de. ndax parce que bii ngeen am di tàngal kaw yu bëri sëñ Moussa ba du set maa gokk ma ne ko dee sedd bari bu sëñ Bésiru kat dee xelil wallaay sëñ. xam nga xanaa kon ñun ñooy éclairal ba ngeen ñuy jëndi café wallaay sëñ. waaw seen pëste ba tax ngeen am ko waaw. léegi bu la amee mbëgg di ko def ba sëñ bi dem sëñ Moustapha dem. waaw waaw. bu demee ba mu demee guddi àllarba jëmal xemes fukk fan juróom ci sombaan teg mag daal muuti guddi àllarba la fanaan ci ba si alxames ma jóge fii ci fajar ànd ak ku ñu wax seen Assane Ndiaye mi ne ko daal mi ne Saloum kër gi ma dem si moom tax fajar la booba ci biir kër gi ci biir kër gi. waaw kër gi fees del xam nga ab dof laa waaw. man may leen ma ñu ne xeram man ko sëñ bi yow laa soxla si mu tax dama jàkk man ko dama lay leeralal kat xam nga lépp ay dama koy leeralal yow kat lii fi ne doo ci bëri li mu ne ma tax doo ci bëri li man ko dañoo màggat sama baay ñu mu dese man Abdou Koura Saliou Bàcc Saliou moo ne nosu Bàcc ne Porokhane waaw. ma ne bi Abdou Koura ne fee ci bayal ba mu ne waaw ma ne ko ñett ñooñu ngi sax ak ñetti sët ak ñetti sët. waaw benn saaxo mi politique waaw. bàyyim seen biir la ko joxoon Xadim Porokhane bàyyim seen biir la ko joxoon ku ñu wax bés bara bàyyim seen biir la ko joxoon waaw. juróom ñaar nga ci am jox naa la ko waaw. ñooñu moom jox naa la ko. waaw jàkko moom seen biir la ko moom juróom-ñaar yooyu sëñ mu ne waaw li ci des nag ma ne ko li sëñ Moustapha moomal lépp jox naa ko sëñ Moussa la ilaha illallah. nga ne ko li sëñ Moussa moomoon lépp. jox naa ko sëñ Moussa la ilaha. mu waaxu lu ma juróom meetar jox ma loxo gis ma ko Moom sëñ non Moussa. wallahi ne bu ñëpp defal yow lépp jag la ilaha. kon sëñ Moussa da ko yeesal da koo yeesal. noonu laa def jërëjëf Seck. ñi dem moom sëñ Moustapha tuddee na ko sama doom moom sëñ Mountakha bu yàgg aw si la yaay ko daa faatu ah tudde woon na ko. bu yàgg sëñ Mountakha tuddee na ko doom sëñ Moustapha ko tuddee doom. tuddee sama doom man jox ko sa sëñ doom yow sëñ Moustapha jël na ko tuddee ko sëñ Mountakha. waaw ba demee ba muy feer ba am mu faatu mu wàcc dig mu nelaw. moo ci liggéey ñuy dem di dem ba sëñ bi dem bi sëñ bi demee waaw. ñu amaat soxna Xadi am doom maa ko mu ne ko ne mu ne sëñ Mountakha nañ ma ko tuddee sëñ Mountakha nañ ma ko tuddee. sëñ Mountakha boo ñu ko xalifa général sëñ Touba waaw boobu sëñ mu ne Bassirou la. waaw déedéet waaw man boobu xalifa sëñ Bassirou la. waaw waaw. mu ne ma boo sëñ Mountakha moo fi ne waaw. mu ne ko waaw mbaa du mel ni tax moomee mu ne ma déedéet tax mooy jàng muy kii tax jaw nga ne ko baalu mel ne moomee. waaw mu ne ma déedéet mel na leer ndok. ñu amaat ñaar Cheikh soxna Xadi amaat Cheikh ñaar te mag de Porokhane ak teel bi du caaxaan lay Seck. doo ko boole dara loo bëri sëñ bi ko ci la moo woo Saliou Seck ci Nesuru na ko demal ba demee Porokhane man du ma ñëw ren soxna Xadi dañ ko jox ren di alxames di bisu màggal gi ma bëgg a waxal boobu sëñ Mountakha ak sëñ Moussa ndax day xat doy na Saliou dem ba Saliou demee wax ko sëñ Mountakha wax ko sëñ Moussa alxames amul doom ba ci àjjuma amul doom ba ci gaaw gannaaw tisbaar la am doom monsieur Mamad ñaar doom yu góor moo wan ñaar ñu góor. waaw sëñ Mountakha ñibbi si ma dem fa timis ci këram kër boppam bi mu ne ma Saliou li gis naa ndaw li gis naa ko mu ne ma ma ne ko gaaw la am gone gaaw la am ma ne ko ñaar la am yaa ma dégg mbaa waaw kan Aliou kan kan sëñ Aliou. ma ne ko ñaar la am
mu ne waaw tur wi ma ne ko mosuma joxe tur. nga ne ko mosuma joxe tur. Moussa am. mu ne ma ma ne ko mosuma ko joxe de suñu Moussa jox yaa xam. mu ne ma ngeen ne ma ne ko Moussa am. mu ne kenn ki ci Abdou Khadir kenn ki ci Mourtala doom bu teel bee. waaw ndox bi waaw. ki nga def mel na ko lool. waaw ubbi waaw kay dégg nga. màggale jël màggale. waaw. ñu dugg ci biir néegu boppam mu ne ma kenn ki tuddi ko si Abdou Khadir. tuddee ko sëñ Abdou Khadir. daa yem ko tudd si kenn ki la ko si Mourtala. kenn ko tuddee ko sëñ Mourtala. waaw mu ne ñoom moo ci nit ñi de mu ne ko si mbéy mi moo ko digaloon. ñooñu ñooy samay caat amatuma keneen. jëbal naa ko bu yàgg. jëbal nga ko bu yàgg. bu yàgg mu ngi ci maa ngi nii. ma bëgg. waaw. nit ñi di na fekk bëgg alal bëgg adduna añaan mën a parti mën a kala ma yàq réew mi. ab tel bi du kala. ab tel bi du kala. te xam ne jëf nañ suñu Moussa dara ku ne sa bopp nga ñaqal. jëf nañ suñu Moussa dara ku ne sa bopp nga ñaqal. jëf nañu suñu Mountakha dara ku ca ne ñax yaa ko moom. suñu Mountakha ñax lii li mu rëy rëy moo ko moom. waaw moo ko moom de. moo ko moom. lii daal daa ci bëgg a dolli. di leen sant. di sant sama mbokk mi. Moussa Diop. di la sant. tawaay bi rafet na. li may ñaan mooy. rajo bi yàlla barkeel. min sek. ba benn rajo du ko doole. min sek. ci barke Sëñ Béthio barke Sëñ Mountakha. dégg nga waaw. maa ngi ñaan ci barke Sëñ Béthio waaw. ak Sëñ Mountakha. min sek. bu leen dara ragaloon amiin barke Cheikh Moussa. amiin sek. te barke. amiin sek. barke. nañ koy ñaan. amiin yàlla na yàlla defal barke bon amiin sek. foofu la tey wax ji. waaw. si mu la dafa yónni mag si meewnu. am lu ñuy lijjanti loo. ñu lijjanti ko ñëw te këram gee. mu ñett ñu toog mu ne waaw dem nga ñëw. mu ne yàlla mu ne ñu. yàlla na yàlla defal barke. amiin. yow amiin mu ne yàlla na def bu ne ñetti yoon. mu ne barke wërsëg. dañoo dend ci bokkuñ. barke wërsëg dañoo dend bokkuñ. Cheikh Blaat lay wax de. waaw su ko feral ba dee dem soxla. ca. mu ne barke. di ànd ak borom. ba fàtte ñëw mu def ñaari xaaj. benn bi ànd ñëw bi dugg sa bàmmeel ba. benn bi des doom bi. benn bi des ci doom yi. waaw oui xam nga booy sëñ Tuubaa xanaa. wallaay wax nga dëgg waaw barke bi de gis nga. barke day ànd ak borom. ba faatu ñëw. mu def ñaari xaaj. waaw benn bi ànd ak moom dugg ci bàmmeel. waaw benn bi des topp njaboot gi. waaw barke. ñu barke. jërëjëf sek. wërsëg waaw. benn borom dem wëcc wërsëgu. wala wërsëgu jeex muy dund. bu bësee wu demee doo dem ci bàmmeel. ca. lu ci fa ñàkk na ko. ñàkk na ko. loolu leen wutale ñoom ñaar. waaw te duñ ci mooy yàlla yàlla ko li yàqu moom. fekk ci bàmmeel ba. kon yàlla na defal barke. daa tax amiin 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 sek. amiin sek. sant naa la gëm nañ yàlla liggéey barke. amiin so jàmm xew jërëjëf mbokk yi kooku jërëjëf. mooy Baye Mor Seck. waaw muy koo xam ne muy sunu baay boo xam ne kër Serigne Bassirou gi dañ koy sagoo ñu ñëwoon nag siyaar si ko ci bërki Dembo Ndiaye siyaar boobu nga xam ne dongay ñu ngi koy defal Cheikh Moussa Serigne Bassirou waaye di ko siyaare Serigne Moussa kaddu yooyu jiwoon fa nag ngir pëstéefam bu rëy bii mu am njaboot gi mu jur yëpp yéen a ko dégg sëñ Bassirou Seck mbagam jaaga digaloon ne ko loo am joxal sëñ Moussa yéen a dégg ni mu ko waxee boppam loolee nag moo waraloon ñu ànd Jàngat TV ànd ñëw siyaar si Baye Mor Seck ci kaddu gu rëy googu sëñ Moussa wax ne sëñ Moussa danoon boo defee ne Mor Seck lii du la dal loolu lañ doon jël si ci moom ñu ngi ñaan suñu borom may ko fan gudd may ko wér lii ñu ñëwoon siyaar si ko fekke si ko fi ngir ndam lu rëy suñu borom mottali ko jërëjëf